Sanaka moneki sa sof na lupa gadon. Ningane ke wala hidu da gadu yoko. Dokan dokan bakan mongu sanyon. Na defko sof na mudon sa ya yudo. Yo takil jaba nigga. Yo takil jaba nigga. Yo takil jaba nigga. Yo takil jaba. Say moron takkan nañ balla na deke pointé madu sa takum jabar dang ka weke ci kenté at yeñi naw yañi tiré bal day jeer bo fo wé sa ndaw bo mourir le fils fo koy jeer ñoko degando la famille bo fo wé sa ndaw bo mourir le fils fo koy jeer takil jabar eh takil jabar waangi ñew mu ngi ci yoon bi mais en attendant dañu def ben takil jabar challenge takil jabar challenge man nominé na baxaw baxaw dabrens baxaw djoum nominé na chat nominé na dj mef nominé na amadou falba nominé na makhou 99 makhou mandela nominé shaim shaim fatéouma le akan papa ce temps il a am donc ñu ngi lay féliciter yow recc nga am nga chance akan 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 nominé na bamar ndoy gaston aka bandi mike. Wow, eh hey, sama gars, nominalen grand frère yi, petit frère yi, xam nga nidiay yi, kep ku ci tollu, nominalen takil jabar challenge, jox nañ len rendez-vous, tu vois, dans moins de une semaine, bagage bi genn, ñu ngi fi studio, tu vois, il est presque 5h du matin, ñu ngi job, tu vois, rien que pour vous faire plaisir. Mais en attendant, gaayan koy xa, takil jabar challenge, nominalen ku len neex, à vos claviers d'ordi, à vos claviers de téléphone, na affaire bi daw, xaaral ñu joxat len ko, jëlal bi. Kana kamone ki sa sokhna le bëggadoon li nga neke wallahi du dëgg yoon dokan dokan ba kañ mu sa ñoo na def ko sokhna mu doon sa yaayu do yow takil jabat nigga shine yow takil jabat baxaw cha yow takil Amadou Falba DJ Mef yow takil jabat say mo